waay waaye topp leen ndeyu live bi mu laal 1 million waay 1 million topp tas waay 1 million topp tas ma ket ndeyu fii waay lëfal ndeyu lii waay coow li bari na ndeyam ci dëkk bi waay kee bu waxee fii kee génn fee kee bu fayee kee tal réseaux sociaux yi léegi ma réglé ko kat seen ndey yéen ñëpp wa na yëg ma seere dëkk bi waaye dëkk bi jaxasoo na waay na yëg ma seere réew mi léegi ma ñëw kuy woote Pawlish naa la jël après maa ngi lay jël après quoi parce que lii du ndaw du ay jaaxaan gay tapote leen écran bi mu laal 1 million tapotage gaaw maanaam tapote leen écran bi mu laal 1 million tapotage gaaw na laal 1 million tapotage gaaw million tapotage mu gaaw aca dama seetaan live yi seetaan naa Rox seetaan naa Kaliphone mi ngi live di dal ci kaw Malick Naar ak Amina Poté dinaa ci ñëw mais avant loolu démb dama woo man Adamo Cheikh Ahmed Cissé ne ko maa ngi seetaan Kaliphone muy jooy Cheikh bi ngir yàlla ak yonent bi jéggalal Kaliphone bul waxati ci moom démb de maa enregistré Cheikh Ahmed Cissé yëgul ne maa ngi koy enregistré xaaral ma woon leen may leen ma rek li ma Cheikh bi tontu alors Cheikh Ahmed Cissé vidéo bi laa yónnee Cheikh Ahmed déglu leen Kaliphone Cheikh Ahmed vidéo bi laa ko yónnee déglu leen Kaliphone fi muy jooyee. si li nga nekk man dellu naa ginnaaw si lu ma nekk ba ma ñëwee tey sama TikTok ba mu mënatul live pour wax ci situation sunu réew nan la ñu mën a dimbalee ndaw ñi nan la ñu mën a jàppalee askanu Sénégal ba ma ñëwee tey sama live ba mu mënatul wax ñii de am nañu problème bi ku leen mën a dimbali te yàlla tax ba ma ñëwee tey sama live ba ma mënta wax kii de am na ku ko triandé yow mi di ko triandé dimbali ko fay ko te yàlla tax du ma fi tafati nit di ko saaga du ma fi xasati nit du ma fi war yëkkati comme ni ko gars yi jàppee da ngay xaawi sutura du man du ma xaawi sutura mais bu dee da ngeen jàpp ne damay xaawi sutura jeex na bés ni ki tey. lii laa seetaan démb sama yaram daw ma jooy woo Cheikh Ahmed ne ko baalal ki nga xam ne mooy Kaliphone mais Cheikh bee teegal ndayam te xam te bëri xam-xam Cheikh Ahmed ak boppam boobu boo ko gisee teg ko ci sama armoire bi mën na juróomi kilo ndeke doomu xaram ji bopp kese la billaay Cheikh bee toj cot ndayam déglul ba ma ko woy téléphone. allo Cheikh Ahmed. waaw Cheikh Ahmed nu mu demee yaa ngi si jàmm. ñu si jàmm alhamdulilah. ça va Cheikh Ahmed xoolal live Kaliphone laa doon seetaan moo ngi doon jéggalu di jooy. nee na démb la. moom dina génn ci li mu nekk nee na ñun ñu génn ci li mu nekk. billahi yërëm naa ko. seetaan nii live baa ngi nii di dem moom laay seetaan nii mu ngi jël mbaay. waaw boobu la. yaa ngi koy seetaan noonu. maa ngi nii di ko seetaan. waaw kay léegi nag na mbaay ni mu ngi jooy. waaw kay léegi nag jooy na ba jéggalu ngir yàlla ak yonent bi bàyyi ko waaye ndax nee na moom dootul waxati ci kaa yoonam newul ci kaa bàyyi ko ngir yàlla ñu may ko jàmm. Adamo. Adamo. man de maa moom suma bopp du ma waxati ci Kaliphone lu bon waaye dinaa la xamal ay mbir. kaa yi neexut a bàyyi de. waaw loolu dëgg la te Kaliphone mënta bàyyi kaa. dëgg la de. muy benn xam nga lu tax. xol bi dafa gaaw te xel bi dafa tuuti. émotion ak mbetteel moo ko jàpp maa ngi lay gëñal ci Seexu Tijaan yi Kaliphone mënta toog weer te waxul ma lu bon. te wallahi tallahi bis bu rëkkalut Malick Naar ma dagg suma kurus ci tariqa Tijaan. dama ragal ne lii stratégie la pour ñetti mbir. pour mën a iriwaat Malick Naar. mën koo enregistré
rafet na waaye Kaliphone mënta fanaanoo defet te liñ koy topp da ngaa daanu da koy li ma lay wax rek xel mi ci tuur gi la ne waaye neen dem ñetti fan rek bu ko Kaliphone defee deful dara Adamo nga xam ne man dul kat mais jàppale ko rek buñ ci waxaat parce que moom jooyam yi metti na trop billahi gis naa ko muy jooy naan dootul dellu ci kaay muy jooy naan mi ngi jéggalu ku ko saaga baal na la billahi vidéo yi live baa ngi noonu bu dee yaa ngi koy seetaan sànq la ko bi maa ngi koy seetaan wuy ma maa ngi lay gëñal ci yàlla baal naa ko wax dinaa yéeg ci live bi wax ko lu rafet mais xam nga lu ma koy wax dama ko daan maa moom suma bopp duma la wax dara ñu toog seetaan Kali mooy toogaat ci live am xas ma mooy toogaat live am saaga ma mooy toogaat live am wax te mënta bàyyi kaa liggéey dafa métti Europe seerkaay yu yomb minimum benn 4 millions foo koy laal du bàyyi de te dina téegal ndey Malick Naar bañ xam ne téegal na ndeyam parce que li nga ko wax noonu roog su wax ko mu reetaan xam naa Kali du ko baal Malick Naar foog mu jot ko lii kay bu amul may ma ñetti fan rek may ma ba samedi ba dimanche suñ demee ba dimanche amul tegal sa live ne maa dàq fen wala nga waat ma ne ma sëñ bi dul kat ne Kali mënta bàyyi du bàyyi xam naa suma nit mais man moom du ma ko wax lu bon du ma ko saaga du ma ko xas mais may ko rek baax na léegi dinaa def demande du ma ko wax ne bàyyi naa la de mais dinaa ko ne du ma wax ci yow lu ñaaw du ma la def lu ñaaw neen toog seetaan Kali mënu ko démb laa woo Cheikh Ahmed Cissé di ko ñaanal démb man laa woo Cheikh Ahmed Cissé di ñaan pour mu bàyyi Kaliphone démb barki Serigne Babacar Sy maa enregistré Cheikh Ahmed Cissé démb la billaahi wallaahi wa taalaahi appel bi démb la barki Serigne Babacar Sy démb maa woo Cheikh Ahmed Cissé léegi fi may ñëwee avant may ñëw ci Cheikh Ahmed Cissé li mu wax ak waxu ko déglu ma bu baax Kaliphone Sall dama ko avertiroon man ci Malick Naar dama woo Malick Naar ne ko moyul Kaliphone Sall du nit ku baax parce que Kaliphone Sall dama séq ak moom lu bari mu nekk ci état bi am ay nit ñu nekk ci état bi di yëkkati xaalis di ko jox Kaliphone Sall séq ak ñoom am fu mu leen téye saa yoon joxeetul rek mu gën a doxaan seen ndey nii la Kaliphone Sall di joobe pourtant Kaliphone Sall Pape Malick Ndour ba mu ko wësee mission de charge dafa jugal ñoom Sarata créé groupe am audio yaa ngi nii maa ngi yëpp dugal leen ñoom ñëpp Pape Malick Ndour fay Kaliphone Sall lekk xaalis ba ñuy xulloo ci biir mission de charge yéen ban mission ngeen di chargé ku ngeen di chargé Kaliphone jàngoo leen bëri wu leen xam-xam yow ban mission ngeen di chargé Sénégal ban mission ngeen di chargé Sénégal ban nii la doon def waa kër Macky Sall yi jàpp xaalis bi di ko lekk rek Kaliphone lépp loo xamante si nii lekk na ko lépp loo xam ne maanaam am na ko ci biir Sénégal wala mu am ko jëm ci Europe bi fii xaalisu Macky Sall la wala Marème Faye Sall barki démb rek la ko Marème Faye Sall benn mbokkam woo Kaliphone Sall yónnee ko 2 millions déggu li ma la Kaliphone lépp lu muy lekk fii nii di ko liggéey nekkul xaalis bu muy liggéey gontul xëyul léegi nag Malick lii lépp dama ko waxoon nee naa ko Kaliphone Sall noonu lay liggéeyee ba muy maçon mu sonn xaaral ma ñëw ma wan leen alors jamono jii gis ngeen ko yéen a ngi fàttali ko jamono ji est-ce que gis ngeen jamono ji yéen a koy gis musa xëy musa gont musa xëy musa gont jamono ji nekkul la da doon peinture de déedéet peinture loon de booba Doro Gueye moo ko doon defaral néegam bi mu dëkk léegi nag mu doon tabax seen kër ga nag doon ko peinture nag mooy nekk jamono jii nii bëgguma tudd sax ci Doro ci ay détails mais Kaliphone Sall ñëpp xamoon ne dina ñëw dal ci kaw Malick Naar léegi nag Malick Naar nag Kali da koo nax maanaam Malick Kali lekk na ci moom 10 millions maanaam 10 millions xaalisu Sénégal la Kali lekk Kali dafa mujj yàgg mel ne dafa jël Malick Naar am lu mu ko def xoola Kali day toog ba mu yàgg ne ko yónnee ma $3000 yónnee ma $2000 wéef yëpp a ngi nii yëpp xool leen
li Malick Naar dugalal Kali yëpp a ngi nii Kalidou Sall xoolal Wave yëpp a ngi nii plus de 10 millions xoolal Kalidou Sall plus de 10 millions est-ce que yéen a ngi gis yéen plus de 10 millions la lekk ci Malick Naar Kalifone Sall nii xoolal plus de 10 millions Kalidou Sall plus de 10 millions gis ngeen ko Malick di envoyé rek Kalifone day bàyyi ba nga xamante si nii soxla na xaalis mu am fu mu téye Malick Naar ne ko yónneel chaque jour day toog yónnee ma 1000 euros yónnee ma 2000 euros yónnee ma 3000 euros yónnee ma 4000 euros Malick di yónnee rek di envoyé pour lan bañ Kalifone Sall génn wax ci moom parce que am na fu mu ko téye lii mooy liggéeyam Kalifone bu demee ba joxatoo ko day génn téegal sa ndey noonu la mel léegi nag Malick waxoon naa ko esa bii nag mi ngi nii Kalifone Sall li mu lekk ci xaalisu Malick Naar fii kenn amul ko fi complot wala lu muy wax dara dama ne la ay preuve laa yore mi ngi nii xaalis bi Amérique lay jógee Kalidou Sall mi ngi nii man li may wax dafa leer na génn weddi ko mi ngi nii reçu yëpp a ngi nii saa yu ko Malick Naar daan yónnee xaalis damay taxaw barke Serigne Babacar si Ibrahima ay dugal xaalis bi kuy dugal Ibrahima ay dugal xaalis bi mi ngi nii plus de 10 millions mi ngi nii na génn weddi ko lii lépp xaalis yu mu récupéré la ci Malick Naar plus de 10 millions laa wax 10 millions plus de 10 millions la Kalifone Sall lekk ci Malick Naar